bërëb bi dafa bokk ak yeneen bërëb bi. si. maanaam doomu dëkk bee ko fi sàcc. liggéey ba macha allah fu ko neexoon yóbbu ko Dakar wala mu yóbbu ko Ndar waaye defu ko ñëw doomu Tiwaawan nag samp ko fi. kon yéen ñi dëkk Tiwaawan doon ay doomu Tiwaawan nag di leen ci jàpp. c'est bien di ko indi fii ndax liggéeyam taarkaan la de xam nga ni sa oto bi mel woon nii ay jamono. gis nga yaa ngi gis te xam nga ni lee muy def moom mosoo koo def. non ni ma leen gisee ñi ay jàmbaar. non waxal dëgg rek ndax lee mos na koo def waxal dëgg ndax yeneen ñi ko doon def ndax lii mos na ci am. non ñoom jàmbaar la. waaw. daan nañ la raxasal mais ñoom ñi jàmbaar lañ li ma gis ñu di ko def nii jàmbaar. waaw. yow te yow yaa ngi dëkk ci dëkk bi te xamoo ñii. non man lavage général rek man lavage général. dama ne ñi entretien général la ñuy def nag général moteur bi day nooy nepp première labbali deuxième mu nooy nepp nga yaakaar ne fa la yem mu gën a nooy. yow ki ne ko ne rien iwil den la ko ci defal mu nooy nepp moteur bi nooy ñii dañaa jàng wàllu oto dañ koo xam maanaam ñii man dama leen di bañ a tam waaye dañaa xam oto. ay jàmbaar lañ quoi. boo xam ne ay jàmbaar lañ. mën nañu maa vidéo waale benn yoon quoi. changé wala cartouche bi. ba tey ma ko Ahmed. waaw kii bi huile bi nga vidéo ko waaw. li ci des mooy fii baax quoi fii emplacement bi c'est bien. voilà. emplacement bi c'est bien. te fi yëpp gis nga àll baa ngi nii. àll baa ngi nii mu ñëw ba ci xam nga ni kii bëgg dëkkam képp ko ñor liggéey dëkkam képp ko ñor gis nga oto yu jógee lu ko Ndar Tiwaawan ngay sangal ka Bambilor ñëpp fi la ñuy jaar ñëpp. doomu dëkk bi la. Azudas. Azudas doo ko dégg. doomu day saaloo xële. xanaa loo gàtt dégg kay war ngaa dégg Azudas. ñoo ko dégg. moo bi fii moo bi fii jël lépp nag. voilà yow kat xam nga ko nan dëgg kat yow moo tax mu jël taala jël am yëpp teg leen fi. waaw gis nga oto bi day nooy ñëpp entretien général. ñoom moom bu ñu ko raxasee ba mu set moom désormais quoi. fi lay raxasee fi lay. xoolal lu am na lépp xoolal. fi lay raxasee mooy bi liggéey kan la de gis nga li muy def oto bi gis nga li muy def oto bi macha allah daf ca kon nag lépp gis nga Jakarta kii ci la bokk yaakaar dañuy raxas Jakarta. non lépp luy motoor Jakarta bi gisoo ko moom ay moquette rawatina moquette yi nekk sa biir salon sax indi la ba kër ga yow dafa bëri moquette. xanaa waa nga yërëm na gardien bi nga yërëm ko parfois moquette bi nga indi ko fii sonn na de. waaye mu sax bu ko yërëm moo xam loolay liggéeyam même fauteuil yi. waaw mais comme moom day def ay lavage moquette fauteuil. waaw voilà yooyu yëpp. waaw bu ma naree sonal gardien bi mais ni ko fi. non jox ko gardien bi loolay liggéeyam. non bàyyi ma wala indi ko sax indi ko fii ndax lu mu ko mën a entretien ba mu gën a set moom du ko mën mais moom taillé fleur yi natt foos yeeg lépp daal mi ngi dépendre ci oto bi. boo oto bi setee di nga kontaan. mooy yow papa waaw yow boo gos ba ma waay astafra ma naan la boo gos nga tàmm boo gos ba ma naan la boo gos papa tuddoo boo gos. boo gos tuddoo moom. yow xam nga ni sama baay lan la tuddee mais papa aram neex na mais boo gos dafa ci yem ñoom sax mais loolu garaw bu moom fi mu ne war nañ ko sax. waaw kii ni may def kër Ibra Gueye laa jóge di. madame waaw kër Ibra Gueye am na ku ma fa dégg tase. waaw oui mooy yow damay tabaski ji de te incha allah ci kattanu suñu borom maag imam bi daaw nu ñu jotee xam kii jumaa ja. moom damaa doon gaaruwaale imam bi. moo ma tooñ nan lay mën a xutbaa di gaaruwaale naan ñi nga xam ne seen tisi daaw yi bu dañuy toog ci ginnaaw ñi nga xam ne xotti wuñu tisi bu bees sa ginnaaw. waaw wax na dëgg yow ba nga sol lu bees kay looy def ci kanam. loolu imam war na koo xutba ci biir jàkka. non xutba wu ko. xaj na xutba baa tombeeg loolu. tombe bu day gaaro mais ren jii disons yi ma jël ci moom defante bu mitti laa jël ak moom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soxna na ngeen def waay. Yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulillah. Naa sant yàlla bu baax. Alhamdulillah. Fan yëpp maa ngi bëggoon waxtaan ak yow sax. waaye dama ne comme que ma boo gos génn. man ni naa wax ak yow. ndax umpale woon ne tabaski bi. daanaka ñëw na jege si na. te boobu ba léegi daal boo gos woowu ma wax ak man dara ci tabaski bi. te heure su ma waxee naree wax ak moom du ma may fu ma waxee ak moom daal romb ma di ma fil ak yooyu daal la dëkk ak man wax dëgg yàlla. ma ne woon naa la ko wax après boo kii rek nga kii ko comme ça mu mën maa kii
pour suma kii ca dëkk ba kii waa dëkk ba. dëgg la bu soobee yàlla. waaw kay. parce que comme tabaski bi jub si na. nañ ko daan defee rek lañ koy defee ba léegi. waaw kay. incha allah incha allah moom bu ñu wàccee dinaa ci wax ak moom. même su ko deful. waaw man danaa def la ma daan def. waaw incha allah bu soobee yàlla incha allah. dinaa dajale li ma la daan jox yëpp. waaw ma jox la ko nga yóbbu ko dëkk ba bu waaw soobee yàlla. waaw incha bu ci am benn xel ñaar. waaw incha allah léegi yàlla dafa def nag. mooy sama jabar ji ma takkoon fan yi xam nga sariya moom daa sonal nit ñi nee na boo amee ñett jabar rey ñett xaw ma lan xar. te comme que maa ñaar moom xam naa dinaa yokk xar te ko yokk xar yokk pombiteer yokk diw. loolu amul benn problème bu soobee yàlla. waaw yokkit boroo de xartu mag. lépp dina baax bu gis neer soobee yàlla. dëgg yàlla. tabaski gi moom lépp dina baax incha allah. nga bàyyi ko xel daal. d'accord bu soobee yàlla parce que moom daf may wéqat lu ne la bëgg a di sa kër gi. te boo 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 si war ngaa wax ak moom wax ko may kan de. waaw baax na. waxal ak moom de. naa wax ak moom incha allah. incha allah maa ngi ci buntu bi. d'accord bu soobee. cey man bos ay bu xamoon li ma xam dina respecté maggu la ay baax na rek da di xale dinaa wax ak moom bu soobee yàlla. angulu Samba Kassé kay boobu ba léegi ma taxaw fa moom tamit rendez-vous des koy matal rendez-vous boobu ba léegi waaw maa ngi angulu Samba Kassé bi maa ngi fi ma waxoon maa nga fa waaw kay waaw rendez-vous tamit boobu ba léegi waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam. góor gi na nga def. sant yàlla kay. waaw yaa ngi ci jàmm. ay waay ak jamono ji toj jii xanaa na ngaa riir. waaw pour lan. waaw di xale bu ndaw heure bi ñu bàyyi la guddi gi ngay dox heure bi ci xale bu tuuti. kon yow wéroo. ana say waajur. ma ne xool nga ma ba pare. ah déet man kay da nga di doog xale rek soxna si. mais balaa ngay wax danga may xool doog a wax. ah kan boog maa ngi jégalu. merci beaucoup. man Baye Mor laa doon seet moo ma jox rendez-vous bi yow yaay Baye Mor. Baye Mor yi lan. menn mi ma doon waxanteel Facebook. wala du yow. yow mi yaa ma génne sama kër heure bi ma ñëw taxaw fi di la xaar. léegi danga ma cee xeeb. ay waay Facebook rey na ma di. boo paree wax ma. yow mi laa doon dégganteel. man la maa ngi nii. lu la jaaxal ci ma. waaw man kay li ma jaaxal nag doom bari na. wax ma ko. ah déet bari na lu lii man lii lan laay déggante ak moom par Facebook. léegi dama lay laaj nan moo manqué ci man. taw wallaahi pour man da ngaa réer say mbokk. ah jamais réeruma samay mbokk man yow laay wër. non déet soxna si fekkee da ngaa jaawale nga wax ma man dafa am ku ma jox rendez-vous moom laay xaar fii dama doon déggante ak moom Facebook rek laa ko xamee tey mënu ma xaar ma angulu Samba Kassé bi. pare. waaw fi nga doon waxal Facebook moo ngi nii n'est-ce pas yaay booy moom. waaw maa ngi nii. Facebook rey na ma de Facebook trompé na ma de. ñu la trompé. déet Facebook yaakaaruma dina ma jox lii. mais lan la jox xanaa du ma jigéen. waaw mais nag li ma dégganteeg moom ak voix bu neex baat wax ju neex jëm may wax lii la lii. wax ju bari ji yëpp jaru ko bu dee danga ma yóbbu sa kër. waaye këri lan. kon bàyyi yow nan laa lay dugalee sama kër gi. léegi kon ba ma dem. ñu naan ma pédophile nga. sama yoon nekkul ci lool yaa ma woo. damay bañ ñu jiñ ma pédophile yow xam nga ne du ma la yóbbu sama kër gële kat. mais yow lan mooy baal ma man kay maa la tooñ man muy déggante ak yow par Facebook baal ma. waaw léegi pour wax ji gàtt. waaw mooy mënoo maa yóbbu te jox ma rendez-vous bàyyi ma dem sama yoon. jërëjëf mu yeewi naa la baal ma àq. man maa baal ma àq. amul àq simple na dem sa yoon wax ji bañ a bari. nii rek ngeen mel seen jikko yu bon yi ngeen yor nii rek ngeen di def di trompé waate ah lan moo nekk ci man ba nga naan Facebook damaa trompé Facebook damaa yàq lan moo nekk ci man jigéen laa comme jigéen ñi soo lëgee dootu am